xool ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaru. ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi da ngeen di abonné ci seen bi di TVKBN te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قصصنا بالمختار من كل مختار ففكنا باختيار كل اختيار فجعلناه بفضل أخيار الأخيار والصلاة والسلام على سيدنا النبراس أفضل النبي ورسول بلا شقاق ولا وسواس وعلى آله وصحابته القادة الأقياس ورضي الله عن سيدنا وزندنا الزيق الأكبر والكبرية الأحمر سيقنا أحمد بن محمد التجاني سمت الهدى مرجع أنحام ورضي الله عن سيدنا وسندنا وملجائنا وحبيبنا ووسيلتنا في طريقة تجانية لحضرة القدسية مولاي الشيخ سيد راجع بن علي ومن اسمه الخليفة الأكبر لطائفة الحمرية ذو المنارين قادمة الحضرية مولاي الشيخ محمود البشير عمر ndao أطال الله عمره وحيده ونصره وبقعه فينا مدة طويلة ما زاد البدن وكل من قال آمين وبعد mbokki jullit yi fi daje mbokki taalibe yi gannaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant yàlla ci may gi nu may ci kàttan gi nu xam ak talge xaj gi yàlla ci mbaaxam ak yërmaaneem mu dogalaat bañ mën a ñëw teewaat fii comme nañ fi daan teewee ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu di julli ci yonent bi nga xam ne moo nu wax allahul muhti wa ana xaasimun yàlla mooy may waaye lépp lu yàlla may man Muhammad maa ko seet ñu ngay julli ci moom di sëlmal te julli gi ak sëlmal gi amuluñ ko dayoo sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla yërmaane bu mu dañ mukk di wàcci ci xutbul maktuum Seexina Ahmad bu Muhammad Tijaani radiyallahu taala anhu di ñaan yàlla yërmaanem ak barkem bu mu dañ mukk da wàcc ci suñu wasila ci tarixa bi di suñu sëriñ di mawlaaya Cheikh Sidi Hadji Ali mbokk yi ñëw nañ fi ci ndigalu xalifa bi Cheikh Mamadou Bachir Omar Ndao ñu bokk ñaan mu yàgg fi lool taam jàmm moom ak mboolem njaboot ak Sidi Hadji Ndao mbokk yi gannaaw loolu yépp ñu del siyaat ci dëkk bu sell dëkk bu tedd dëkk sunu maam Mawlaaya El Hadji Omar Dramé kenn ku ne xam na Cheikh Sidi El Hadji Omar Dramé ni meloon ak Mawlaaya Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndao kon ñu ngi nuyu wax dëkk boobu di jiitalit na yoo bi sunu baay sunu kalifa ci xadra bi xoyof lool baax lool toogee toogin loo xam ne mën na ko lool di Baye Mbaye Dramé su ko neexoon du teewu fii waaye xoyofam ak mbaaxam ak bëgg lu baaxam ak wanit ñun gune yi mu war ñu ne lii mooy yoon wi pour ñu xam ëllëg li fi nekkoon jàpp naa ne loolu rek mooy sababu toogam dana fi daan am kaddu
xamal ñu lu bëri kàddu googu nag bëgg nañ mu jotaat ko waxal la ñu lam ñu daan waxal ñu gën a xam li doxoon ci diggante baayam ak sunu maam Seydi El Hadji Omar Ndaw kon Baye Mbaye ñu ngi lay nuyu de la ziara ci bit weeru sel weeru tedd ci sunna si nga xam ne sunna la doo xam ne sunu borom sunu si sax mujj na nekk farata muy jullit tabaski ñu ngi la cee ziara bu baax di la baalu àq di sàkku nga ñaanal ñu am jàmm ñu ngi ñaan it nga am fan heure bu ñu fi ñëwee fekk la fi fekkee la tal ak dëgër ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu mboolem say rak yi dëkk ci dëkk bi bokk ak yow dëkk bi di xam na yow ci liggéey bi fi sa baay baxoon ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu la ko dagg ci imam ba ci njox dëkk beeg magi dëkk beeg gune dëkk beeg góor ñi ak jigéen naa loolu ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ñi bàyyeekoo ci dëkk yi fasantikoo yi ñëw teew ci xadara bi mbokk yi bàyyeekoo nañ ñun ci xadara bu sell ma ànd ak suñuy rak ànd ak suñuy xarit ànd ak ñu bëgg Seydi El Hadji Omar Ndaw ki njëkk ci ñoom dégg ngeen ko léegi mu doon jàng faydu lanwaar yi nga xam ne moom la yàlla sëfoon ci yokkab Seydi El Hadji Omar Ndaw muy asmaullahi wa sifaat yi muy juróom-ñeent fukki tur ak juróom-ñeent yi yàlla tudd yàlla jox ko Seydi El Hadji Omar Ndaw mu def ci lu ci kenn defut ki doon jàng loolu dégg ngeen ko muy Seydi Abdullahi ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Seydi El Hadji Omar Ndaw sëñ bi yal na sa baat bi dëgër yal na yàlla yu wéral sa jëmm ji dëgëral ko ba foo yëkkatee rek xol yi tooy foo yëkkatee nag xol yaa ngi tooy ndax li ñuy jàng fuñ koy jàngee fuñ ko wax bu nee sa xol bi am na tuuti leer mënta ñàkk tooy mu yawaaqitul faraay ñu ànd ak moom ñëw ci xadara bi ànd ak sunu rak Cheikh Mouhamadou Tahir mu Cheikh Mouhamadou Bachir mu Seydi El Hadji Omar Ndaw mu ngi nii toog ànd ak sunu rak Cheikh Mouhamadou Makki min nañ ko ci jotaay mu ngi nee toog ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir ànd ak sunu doom Mouhamadou Moustapha sët la ci Cheikh Mouhamadou Bachir doomam bu jigéen moo ko jur soxna Aïssatou Ndaw ànd ak Cheikh Bachir Dieng di doomi Ababacar Dieng ku ne xam na ko ki nga xam ne moo nekkoon jëwriñu Cheikh Mouhamadou Bachir fa tabarakallahu mu ngi nee toog ànd ak Mohamed Dramé mu ngi jógee Segre Seko di doomu Muqaddamu Jalil di Baye Gaye Dramé moom lii rek moo ko yëkkati mu nga nële koo xam hitte la ku bëgg Seydi El Hadji Omar Ndaw la ba mu gisee ñu koy dugal ci groupe yi la ba hitteem yëpp bàyyee koo Segre ñëw yenu daal fas yéene ñëw teewe si guddi gi loolu hitte la mu nga nële toog ànd ak sunu jarbaat di Cheikh Omar Talla fa tabarakallah baayam moom mu dawalal Xalifa Muntaxa baayam Mor Talla lañ koy wax mu nga ne la toog moom it fu mu dégg fu ñooy sàccee mbiram Seydi El Hadji Omar Ndaw kenn du ko fa jiitu te lu mu xam mën na koy génne ba mu jeex ngir jeex Seydi El Hadji Omar Ndaw xam nga damay faral di wax ne Seydi Basir li mu def moo gën a jafe gune yëpp mu gëm loo leen yàlla ndaw yëpp mu gëm loo leen yàlla loolu moo gën a jafe ci àddina dañ fi daan ne ñëpp na can-can ba ne mag commencé na di jàpp ko julli fi ni nii ku la gën a ne xale moo la gën a bëgg yàlla loolu Seydi El Hadji Bachir moo ko def ci ndaw yi waxoon na leen danaa def ci yéen ngeen ba lépp lu dul yàlla ànd ak it suñu wóllëre nekk taalibe lool gëm Seydi El Hadji Omar Ndaw lool bëgg yawaqi lool di Mamadou Mokhtar Dramé moom it ñooro la bayee ko am na it ku mu àndat moom it am na ku mu àndat mu ngi nii toog fa tabaarakallaahu ñu fekk fi suñu doomu baay mooy maa Aliyu ñu tuddee ko maa Ali daaw mu jur Seydi El Hadji Omar Ndaw
ah moom rajo bi fa tabaarakallaahu gars yi ñam nañ ko ñamaat ko te xam naa dootuñ ko gaaw a baax mu ngi doon toog fekk fii suñu wóllëre taggkatu Muhammad suñu sopp bi loolu doon a garaat taggkatu Muhammad di Mouhamadou Bassirou Touré yomal xiyaam yal nga tagg yonent bi barke si daa jamono ndaw fa tabaarakallaahu ñëpp ñëw nañ Mamadou Tahir ak Cheikh Mamadou Muntaxa ibnu Seydi Tahir Cheikh Muntaxa ibnu Seydi Tahir mu ngi fi ñëpp daal ñëw nañ ci gàttal teeweel si ñu bis bi nga xam ne dafa rëy ci ñun lool ndax kenn ku ne xam na maam El Hadj Omar ak Sidi El Hadj Omar maam El Hadj Omar am na cër boo xam ne Sidi El Hadj Omar ndaw benn taalibe bi dootu ko amati cër bi mooy ban moom rek ngeen ñimee compte ne ba Sidi El Hadj Omar génnee jamono moo ko sang moom ak maam El Hadj Souley Dieng ñoo ko sang jébbal ko njabootam ñu mottali liggéey bi te moom Sidi El Hadj Omar ñoo doon bokk benn lal ca jaamal mooy ki nga xam ne gisoon na sëñ bi di nelaw rek moom mu bëri julli lool dem ba xelam di incarné ah kii de foogoon naa ne mooy waa ji waaye nelaw yi bëri na de mu xay joxoon sëñ bi loxo sëñ bi ne ko Omar man julli woon naa ca xay bi lépp walaa jama ndaw lool fii la doon béyee koo di dox di dem Daaru Salaam di julli aju waxoon na ne njabootam gi nañ ko ba muy dem daaru ndax fekk mu ngi gis El Hadj Omar minute ak minute bu ko gisee génn duggaat gisaat ko nu mu ko gisee rek yàlla di ko gën a sol leer muy gën a yëg ci maraat bi nee na heure bu gisee El Hadj Omar ndaw génnaat dañ ko joxaat benn maqaam mu bokku toog mi mu xamee li ma ne baleen ma ci loolu daan wax ñoom Baye Mbaye moo ma ko nettali nee na leen baleen ma ci li ma ne fekk maa ngi ci sëriñ bi soo ma xamal a gën a kawe ku sëñ bi wóolu woon la wax nañ ne sëñ bi diir bi mu ne jaamaal am na ñaari fan yoo xam ne danaa réer mër caabi bi moom rek moo daan xam fi mu ne muy bisu guddi altine ak guddi alxames ku yàlla dimbali woon la ndax soo baay nee na xat nit njëkk a xaj yi ñoo xam ne 71 la yaakaar naa ak moom la alaajimaa yi juddu sëñ Basiru moom moo nettali ne fukki fan yi ñu dem Medinatul Munawwara maam El Hadj Omar mos ta gis mu gëm ma nelaw guddi gi yëpp da koy naafila mu ne benn suur ci fajar la ko fëgg ne ko Basiru mu ne ko sa baay ñëw na sa baay nee na ma ren jile ku fi xaj saa ji yàlla na ko nam loolu sëriñ bi moom ko nettali sëñ Mbay mii nettali na moom mu ne ko Basiru mu ne ko sa baay ñëw na nee na ma ren ku xaj saa ji dañ ko naan Seydi Basir nee na kere ba ñuy dem na ko xamal mu ne ko jàppal ne man nga xandal ku jeexoon ci Seydi Basir la jàppal ne man nga xandal boo ànd ak man nooy def mu ne ko xanaa xomu rek mu ne gees Basiru mu ne ko jàppal ne man nga xandal soo ànd ak man nooy def sëñ Basiru ne ko xanaa taal bi mu ne ko kiilee sa baay la dégg nga sëñ bi ni moo jàngale jàppal ne Basiru mu ne ko jàppal ne man nga xandal mu ne ko jàppal ne man nga xandal boo ne man nooy def mu ne ko xanaa taalibiw mu ne ko kon jàppal ne ki nga xandal man la si daal ma ko joxoon na ko cër de mu ne ko xomar mu ne ko jàppal ne man nga xandal mu ne ko boo ne man nooy def mu ne ko xomu mu ne ko kon nag mu ngi noonu fukki fan ya nekk Madinatul Munawwara laata ñuy joti Baytul Haram la ci Seydi El Hadji Ndaw mu ne ko képp ku xaj ci saa ginnaaw mu noonu kon li ngeen xam na ngeen xam lan la Baye Mbaye daaw dem ñu ñaaxoon lool sa wax ji daf ñu safoon dafa jaadu nag ñuy toog ci mbooloo yi di toog ci jotaay yi di wale xew damay faral di wax ne kuy waxtaane mu Seydi El Hadji Ndaw te boolewul ci sa baay xamul taarix bi kuy bind ci Seydi El Hadji Ndaw te njëkkewul sa baay xamul taarix bi ndax dañuy wax ne ñim jox li jaasa su nee xam na ku ko ci jiitu su nee xam na kenn la
Seydi Hadji Omar moom la ñëkk jox li jaas am na ñu wax loolu dafa yàgg ak sëñ bi jógee moom bàyyi sëñ bi di jógee jaamaan Maam Alaaji Omar Dramé mbokk bi mu ngi jaamaan sëriñ bi jaamaan la ko joxee wirde ca bi daara yi bàyyi sëñ bi jógee jaamaan ca fukki taalibe ñeenti yaa noonu Alaaji Omar Ndaw ñëw ngam bi ca la bokk juróomi at yañ def ngam bi mu ngi biir ngam bi ba mu gàddaayee di ñëw Medina di sanc Medina ñaxam na moom ca la bokk diir ba mu dem Medina fukki at ak nangam ñam fa def ca la bokk fa la nekkoon xadina di dox ba mu sanc Daaru Salaam mu ànd ak sëñ bi ñëw Daaru Salaam fa la nekk ak moom ba sëñ bi jàkk jam njëkk tawax moo ko doon jiite moo njëkk jiite si rajo wala jiite na ko ab diir mu jigi am ñu naan ko yow de dafa mel ni dafa am ñu la bëgg a naaw ndax seetlu naa ne gars yi fa ñu ñëw tànqare dem tee nga xuuti feneen ron ker duñ ci mbaar sëñ bi bës ko rek sëñ bi la taxoon mu bës koo xam na sëñ bi téye ko ab diir lim ñëw fii fa fi ñëwoon waaye xelam Daaru Salaam la xaaj bu ko jot mu dox dem wala ngeen takkal ko wetiir wala Baye Mbaye ngeen ànd ak moom dem mu julli jaaju nee na heure bu mën a xaf sang bi mas ta tudd Alaaji Omar Alaaji Omar ku ko xam doo turam ku ko xam si Alaaji Omar doo turam am na loo xam ne nit ñi mu koy wax ci micro waaye ku ko xam si Alaaji Omar dëgg doo turam heure buñ tudd Alaaji Omar mu ne sang bi wala mu ne luñ wax dafa am ñoo xam dañoo am xaas ci Seydi Hadji Omar Ndaw te xaas yooyu ci la bokk ñu xam nañ loolu moo tax damay wax ne képp kuy waxtaan ci Seydi Hadji Omar Ndaw te tuddoo Maam Alaaji Omar xamoo taarixu sëñ bi Seydi Basir ne bokkoon na ci muqaddam yi sëñ bi wekk lool daana dégg ci kasidu Baay Muntaxa mu ne Alaaji Omar Dramé moo njëkk ko Alaaji Omar na ko Muntaxa lay wutu moo laa njëkk wutu te alaaj ci nga Baye Mansour mi ngay gis Baye Mansour moom ngay dégg sëñ Omar Dramé la ko Alaaji Omar joxoon Modou Moustapha mu jox Alaaji Sëriñ lu tuddee lu mu xam yëpp Alaaji Omar Dramé moo ko jàngal du dëgg kay juróom-ñetti at la ko amee di ko jàngal waaye waxoon na si daal ma noonu ne ko kii njëkk na sa xalifa Seydi Mountakha laa ñëw te wax nañ ne limal na ko ñi jaay topp ñi say topp ku xamoon kasu la yal ñu ko yàlla fayal soo gisee ma dugg foofu yàgg nañuy dugg foofu waaye lu ngeen jàpp ci benn doole leen ko fukk xam ngeen koo xam ne fa dajee noonu nit yàlla koo xam ne yàlla nëpp ko dara ci boppam Seydi Ibrahima doon waxtaan léegi ñi nga xam ne dañuy weddi ne gis yonent bi dëddu mënatuñ ko gis ñooy dañ gisul rek xam nga gars yi xikma la nga tontu Seydi Ibrahima ba pare taayal na ko ñooy fañ gisut ku gis doo weddi waaw fañ gisut waaye si daal ma ne waqatul hilaaliya yaa xaadiru ruhiyatuhu ma daw doo rek sëñ bi nee na ba fa mu tëdd mu ngi gis rasulullah moo ko wadi waqatul dogalal waqatul mayal fa force ilahi yow sama yàlla yaa xaadiru yow xaadir mayal ruhiyatuhu ma mën a gis rasulullah ñu ne ko ñaata fan mu ne soxlu mu loolu ñu ne ko ñaata weer mu ne soxlu mu loolu ñu ne ko ñaata at mu ne soxlu mu loolu ñu ne ko loo soxla mu ne mata bi xuudik diiram li ma dund yëpp naa ko ci rasulullah fi kulli laxsatin wa kulli xaalatin xam nga lan mooy laxsa ak xaal laxsa mooy heure boo génnee ko heure boo xoolee rasulullah nga gis xaal mooy foo ne rek koo lañ daje muy Seydi Hadji Omar Ndaw nañ xam li ñu am mooy lan lum ñu fi baxaalut xam jéggaani wuñ dara sëñ Ibrahima mii liir kan la dama na ko ba mu de Ibrahima ba léegi mos ngay liir lu mel ne wax mu ne ma gisuma sax lu bokk ak moom ku ne faam lu ñu tibbal Seydi Hadji Omar tibbul ñaak lañ ko defal ñaak ak tibb bokkuñ mën nga tibb mu sëq mën nga tibb mu néew moom fañ ko ñaagal ñaak moom foo mu bëri ñaak xaju ci gémmiñ yéen yàlla fay Seydi Hadji Omar jërëjëf taal ñu bëgg a waxtaan ci
si Ahmad bu Mouhamad Tidiane ki nga xam ne lu waliwu di ji mboote nga ci ronam ji nga li nab yu rëy mboote nga ci rasulullah ni waliwu di ji mboote nga ci Cheikh na Ahmad Tidiane rasulullah moo ne xut si daaj moo ne yónnente yi xubbu nabiyina wal aqtaabu muxtarifun ñu ngeen naane di tànqee ci min sirri xubbu nabiyina wal aqtaabu muxtarifun min sirri daa yi mu fii du gëdd yi ñoom ñëpp ci borom lambaa gi la ñuy jëlee muy sang-sang yi rasulullah waaye waliwu lum di ci cheikh ne ku mën naan lu doon naan sëñ bi yaa ma wax ne dañ bëgg nga waxtaan ci Cheikh Tidiane dafa guddi nag dañoo mos ak baxru kat soo na daan naan géej gi yëpp nit ñi dañuy ree ba tas xam nañu mënoon naan géej gi buñ ko fi sottee kon luñ ci mën tiyaaboo gi ne fi topp ñu ñu dem ñu bëgg dal ci téere bi ñuy wax Ahmad fala daano Seydi Hadji Omar Ndaw ñu ne kan mooy sëriñam ñu ne diw kooku di jina ne Basiru xam nga Seydi Hadji Omar mbiram dañ ko programme ba yàgg bàyyam bi ko jur di Maaliw Ndaw soo duggee ca fam bayee ko ak Seydi Hadji Omar Ndaw yaayam ca ko meññi fam bayee ko fii la ñu fanaan ndax Seydi Hadji Omar daan wax ne daraan wax ne ñaari waajur yi kenn ki bayee koo boori Ndukumaan kenn ki bayee koo boori Siin ñu ñëw ci gox buñ xamut xalifa bu yonent bi génn ci su doyu kéemaan gisuma luy doy kéemaan Tidiane mooy sëriñam moom sang bi sëñ Tahir baat bi dafa dee muy ni koo xam ne moom Seydi Hadji Omar xanaa xamoon ne baayam laata Seydi Hadji Omar Ndaw di gën a jamono boobu baayam mu ngi amee ay soxna di jur Seydi Hadji Omar du taaw baayam de doomu diggi la baayam ku yàlla mayoon li may wax xam naa baayam bay xam ne ci lu bëri Basiru baayam su bëggaan a gis boppam nii laa def teex xam bi mu mel ni seetu lañ ko defal ci teex bi mu gis boppam su bëggee wat si kiñam nii lay def teexam bi waaye keroog ba ñu amee Seydi Hadji Omar Ndaw ci sutu leer ga bu defee ni du si dara bu jàngee tëbli di tus fa nuqilal nooru beneen bi mooy maam Asu Njaay keroog ba mu amee Seydi Hadji Omar Ndaw buy jant bi dox laay yëg ëmb bu jant bi nuutoo ëmb dootu néew ci biis bi dégg li ma wax dinaa di dégg ñu ne su jant bi sooyee ëmb bi dem na suñu asaatu xar mi ne naw mi Seydi Hadji Omar ñëwaat ci biir bi du kéemaan Seydi Hadji Omar Ndaw bàyyam ku yàlla mayam la xamaloon ko lu bëri mu am ay xarit yoo xam ne ñu yàlla dénk xam-xam la Seydi Hadji Omar Ndaw bàyyam xam-xam bi mu amee woon dañuy wax ne mënta xam ci tund wi ndax dañ di ñëw andi ku yaramam seddati mu jàpp bopp bi di ñaan ba benn pitax naaw daw ci suuf de pët ñu jàpp pitax mi fekk téere lañ takk ci mbagg mi ñu tekk ko nit ki doxi soxla nit dana la ñàkk xam doom ñëw gaaral ko baayam munu ko ni ma wajam balay xam mi dar si mu boot ñaar xam nga loolu lu ma tax xam la waaye baayam jooju para bagaar nañ ko ba tëyi pour mu wuti sëriñ heure bu tëddee ñu wan ko ne ko amul ci kenn koy laxasu lu gën liñ la war a may boobu Seydi mën a juddoogut waaye keroog ba nga xam ne soxna si ëmb na Seydi ci tu leer gi la xam ne lam doon li si xaar ñu wan ko amul ci kenn koy laxasu ku gën kiñ la war a may la xam ne kon kii la Seydi ma doon jut fa bàyyi ko maa li may jiital perte buñ naan Fatim Sarr ñëw romb Kaolack romb Pont Noiro di dox ba Nioro Seydi Hadji Omar kenn xamul lu maali
maa lii kontaan nga waaye sa tooma du nit moom kuñ ko ci tuddee rek foog nga am tuuti ci jikko ji lu ko neex lay def te nit du wax ok su ko defee Seydi El Hadji Omar Ndaw keroog ba mu juddoo baayam di ko seetlu lool di ko seetlu ca ñàng ba mu jotee jàng baayam di ko seetlu ca ñàng xaraf bu mu ko waxal Seydi El Hadji Omar Ndaw ne benn bu ne dana xam maanaawa ak firi wa benn xaraf buñ ne ko comme lii liif la dana xam lan mooy maanaawu liif ak lan mooy liif loolu moo tax mu man lu mel ni yow kooku na tey kum taxaw wéeru sa gannaaw ne yaay sama sëriñ ko ponkal nga te xoolal li wax xamit ni bihu bi malika bariyatin wa ablil muradi fii sayqil ahmadu rayma maqaam yi ni mu dijjee mu waxoon ne waxta ni rabbi min afradi ummatihi ahli xilaafaati loolu la waxoon yàlla konte ma bokk ci ñi nga xam ne ahlu xilaafaat la ñu doon kooku nag taxaw naan yàlla rayma ma bëgg jëmm ji te jëmm jo du rasul lay jëmm ji ma ne du rasul lay kon kooku kan la mooy Cheikh na Ahmad Tidiane mu guddi ñu bëgg a waxtaan ci sang bi di Cheikhna Ahmad Tidiane xam nga Cheikh na Tidiane kéemaan gi gën a màgg ci moom gën a garaaw mooy taxawaay gi mu daan taxawee ci sharia kawteef xaqiqa lim ci naan te tax xeetu ci sharia bokk na ci li gën a dëgg ci Cheikh na Tidiane bokkoon na it li gën a dëgg ci moom topp sunnati Muhammad yi xoolal li mu def Alxuraan demal nga liir Jawaahirul Maani Cheikh na Tidiane du mor bi kan li tawoon ña ñàkk ña te ñu mujj ña la Cheikh tasaare waaye moom na moom Cheikh Tidiane rek ko joxal Cheikh Tidiane rek ko joxal mu def ci ay xasida yu bëri dem na siyaara ji ko ca ba mu jógee màgg Seydi El Hadji Omar Ndaw ne keroog ba ma jàkkaarloo rawda bi buur ne fa waaye xul lu ma xemem xam naa ne tënku naa ci tere xam te teggin tax ma tënku ci ndax gaaral nañ ko ay tariqa yu bëri heure bu demee ba bëgg jël moom Seydi El Hadji Omar Ndaw Cheikh laa gis mu ne ko jamaax boo jàppee sama tariqa ba dana màbb ñu ne ko teggin lan la mu ne dama fekk soo bàyyi benn tukulóor bu ko jox ñaari lijaasa na ko benn bi ñaari tànnal sa doom yi koo ci gën a xóolu nga jox ko mu tànn ma kon xam naa xóolu bàyyi mu yëkkati lijaasa nga jox ko teggin googu dana tax lu ma gaaral su ma ko jàpp borom tariqa bi ne jamaa sama kanam xamatuma droit jël ko Cheikh na Tidiane ji nga Cheikh na Tidiane dafa am ful xamoo turux yu bëri jaar na ci am na benn conférence kër moo sute maay nekk li Cheikh na Tidiane sëriñ yim jaar ak tariqa yim jàpp waaye keroog ba mu dajee maam dafa am bopp ne ko jox ma li gën fi ma jaar jox yonent bi ne ko garantal naa la ku jël tariqa bi bu dee xajina la jëm ndayam dana dem xajina bàyyam dana dem xajina doom ju góor boo ko ci amee dana dem aljana doom ju jigéen nag mën nay sëy feneen te du bokk ci tariqa bi kay du dëgg ok Seydi El Hadji Omar Ndaw nag xaas boobu it xam na ko ci tariqa bi moom it ba mu téye tariqa bi buñ ko joxee tariqa Cheikh na jamaa daf na Cheikh benn salaatu faati boo xam ne Tijaan ko moom ñaata lay ful ci salaatu faati boo xam ne Tijaan moomu mu ne ko fukki junne ak nangam mu ne ko fukki junne yooyu ak nangam na nekk moo ci samay taay bi kon ñaar yéen benn peru salaatu faati boo xam ne li jaasa gi mu ngi béy ko kër si daal noonu ñaar fukki junne lay ful benn laa ilaaha illallaah noonu benn astaghfirullah ci yéen loolu ndax loolu moo taxoon mu am fit fëkk dënnam ne ku ma ko jox nga dajeeg Cheikh mu ne ko foo ko jëlee mu ne ko ci Alaaji Omar Ndaw wala kër Alaaji Omar Ndaw Cheikh ci boppam dafut sañu ko xeesal dafut ba koy sañu xeesal cër bi mu ci xam laa ci xam
ma ko jox comme ku mel ni Baye Maam Omar Dramé ñu xamee ko Ali Racine manta ne si daay mën a falaan wax ni su ma la joxee tariqa bi ñu xamee laa ki Cheikh jox tariqa bi ci yow la waaye du ci man ku ma ko jox duñ la xamee Ali Racine kon dañ ci am cët bu ci kenn amul cët bi Sénégal si daay daf fekk tariqa bi ay ponkal yu koy saye du dëgg kenn ci ponkal yu mënul laay wax ne maa ko jox wala maa ko jox bàyyam waxtaan kat yi luñ bëri dara ji luñ bëri fëgg seen tën yi luñ bëri kenn ñi mu talaal kër Alaaji Mandaw li ko ni kenn xamul fu mu bàyyee ko kenn xamul ndax li ko ni amul doom tekkoon na jabar nekk ak jabar ji amul doom am na ñu ne xam na benn waaye doom ji dund ci fer la dee alaay wono mën tam sëriñ ku dul yónente bi sallallahu alayhi wa sallam kon Cheikh Ida Ahmad Tidiane soo maam ne ma dal ci boppa habibi wa amali imamu muzawwadu xalifatu haadina taqiyu ahmadu makiw sama nee na habibi wa amali imamu musawwadu sama nee na sama Tijaan xalifatu haadina taqiyu ahmadu sama nee na ممت لأقطاب فؤول بواسل سمامين سما تجان أوائل ترا وأواقر أحمد سمامين وكل ولي تحت أقدام سيقنا فإن قيل أين قدمهم قلت أحمد سمامين سما تجان وسادات الأقواسم بنالك أسألوا سمامنا براتب عثمان في لوائك أحمد سمامنا مقامات أسياق فروسنا سمامنا سمتجان سائب وإرقان أواتنا أحمد سمامنا فقار عظيم لا يماثل فخرة تمام لمن رضي الله عنه مقدوم القلائق أحمد تمام سراب وسوي لأموم أكابر تمام مجاج أبيب طه والله أحمد تمام وكنت وليا بالفعال معلما وآدم بين الماء والتين أحمد تمام وأحمد شمس والسيوق كواكب تمام سما تجان سجنجل أقطاب أماجد أحمد تمام سما تجان سبت الرجال ابن ماغا سما تجان رضي الله عنه سبت الرجال في مدامر سنة تجاني تمامنا وبينته أسكان الديانات أحمد تمامنا سما تجان سبقت جليا في مقام خلافة تمامنا وتختم بسقا مراتب أحمد تجاني تمامنا سما تجان ونسبة قدم في ولاية فردنا كنسبة الطاعة في النبوة أحمد رضي الله عنه تمامنا سما تجان وصادق إخبار بقاطع حجة اسم قدم مخصون من الجد أحمد رضي الله عنه تمامنا معلم بقدم من أدور أجيلة تمامنا سما تجان من العارفين كملي حر أحمد سمعنا وكيف تطاول وكيف تطاول أمام للشانات يعني وكيف تطاول وكيف تطاول وكيف تجلل الإتاب سامقا وبهر البور حبنا القوس أحمد سمعنا وأوراد سيقنا دبني ما قسم التجار رضي الله تعالى عنه وأوراد سيقنا حيث الوجوه إبار متينة وأوراد سيقنا مكي تمامنا وأوراد سيقنا حيث الوجوه وأوراد
سيقنا سمير لوي ماكي إبال متينة أسود واستغفر الله سمام نير وأوراد سيقنا كنا فاتيا إبال متينة وأوراد سيقنا سمام نير وأوراد سيقنا كنا فاتية الكتاب وأوراد سيقنا أستغفر الله سمام نير وأوراد سيقنا تامر يوم كتهدف سمام نير وأوراد سيقنا تيجي رسول الله ولا يقول صلاة الفاتي وأوراد سيقنا بر بما تامر يوم وأوراد سيقنا يوجد إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله وأوراد سيقنا بر بما تامر يوم سمام نير إبال متينة خيرنا سمام نير إقامة لوردنا الأصلي نشام بسند المسيل المردي نشام وسكرنا الوظيفة سريفا وادرة الجمعة المنيرة وسكرنا الياقوتة الفريدة بأدب وكثرة السديدة تربية لقطبنا التجاني سيق سيوق هارف الرباني متنا الردى الإدام الأحمدي مكتوبنا وقتبنا المحمدي حبيبي يبركل شي أي بيت وأماني دعوة فقه الجدي إمام مسود دعوة كذا في جامع المسلم نجي ندمنا سمان حبيبي سمان حبيبي بما يا حبيبي وأماني حبيبي سومامني يا حبيبي كلا يا شيخنا من يا حبيبي تمام يا حبيبي هيا صبصب وأماني أقسم بالله الإمام كما يوح نصبهم لا نبقى لا إمام كوكم الجل المسود إمام كوكم الجل المسود ويكون سبب تمام الخليفة آدنا كم الخليفة هادنا كي خامن مو هوتو ادي كي سونو تو رسول الله التقي كي هوتو يونت بي التقي كوكو موي كي راغال يالا احمد سيدال ولو اي ياولا احمد سمام لنا مبت لاقطاب خمو سيدال ولو بي بوبو بوكو خولé دانا كلم بك wax yépp mu ci bay dafa commencé rek wax la li mu bëgg wax yow sama soppi bi yow sama bëgg-bëgg bi yaay sama bébét yow mi nga xam ne yaay imam bi nga xam ne dañ laa sagal ni ñu ne ko ki ngay wax xamaguñ ko xalaat rasulullah la mu ne déedéet kooku xalifatu ajina mooy ki huutu aji gindi suñu ki ñuy gindi mooy rasulullah ki ko huutu mooy Cheikh Tidiane mu ne taqi yu mooy ki nga xam ne ku ragal yàlla moo la ko gën a ragal ahmadu mu def ko nit daa boo xam ne koo jege la xam ne mën nga koy laal xam nga dafa am liif koo xam ne liifu nit daa la koo jege koo xam ne mën nga koy laal bokkut ak yaa Cheikh Tidiane moo toog si daal mën nga ko ahmadu yow amoon nii laa wax dàpp ko ci bopp waaw sama nees Cheikh Tidiane ممت لأقطاب فول بواسل سمام لنا سمى التجان أوائل الترم وأواقر أحمد ما كي مرلا سمام لنا ممت لنا سمى التجاني ممت لأقطاب ممت لنا الشيخ mooy kii tëbb xutbu yi li aqtaabin
aqtaab lañ ki leen a jox mooy Cheikhna Tidiane foolin bawaasilin mu ne aqtaab yi si daal wala moo ko melal mu ne aqtaab yi foolin dañ mel ni kuy bawaasilin kuyu dëgër yoo xam ne suñ ba teg poto bi sax mu dal fale ci nga aqtaab yooyu ki leen di tëbb sol leen leer mooy Cheikhna Ahmada Tidiane samaam ne na awaayila ñu ko laaj man law aqtaab yàlla mu ne awaayila ñu njëkk a ña laata Cheikh turan wa aaxira nga xatam ko wa awaaxira ak ñu mujj na te fekk Cheikh dem turan ñëpp laa wax man sax ci laa bokk ahmadu Cheikhna Tidiane moo leen di tëbb samaam ne na wa kullu waliin Cheikhna Tidiane dafa toog ak ay taalibeem quelque bay lay firi téere bi mënta jeex kon bët set ma mosal leen tuuti ci li ma sara dafa toog ak ay taalibeem wax nañ ne Mamadou Xaali mu foon Cheikh ne ruuhi wa ruuhi saydi wujjoon ak asa xanaa xamu ne na sama ruuhu gi ak ruuhu yonent bi nii la gaa yi ne he sëñ bi mbir mi ñëwati na nag xaal si daal man doon nee na ñeneen xaal da wax da man liir lañ ci man liir ok nee na loolu du ma jóg waaw ndax dafa demoon ca ma gaari ba mu ñëwee ba bëgg a wàcc gaa yi na ko bàyyi fii lañ war a wàcc Seydi Basir nee na mang coon Seydi Mansour coon Alaaji Baabu de mang coon ñu ne ko fii ngay wàcc fii lañ war a wàcc si daa ñëwoon ndaw ne leen fii la duur sama place na dem góor gi fii lañ wax ne la war a wàcc waaye daal naa ko nag si daa ñëwoon ndaw ne fii la du ma fi wàcc wax nañ ne Baye Mansour ne gees sikar leen Baye Mansour ne gees sikar leen dama foog ne góor gi daal tey ma am lu ko dal mu ne gees Mansour yaay wax loolu man xaal du ma jot man xaal du ma jot ñii xaalu gune nañ ci sa waroon seen sigar si ne fa may tànqal man su ma yëkkatee sama tànk balaa beneen di fekk këru Takaras man fu ma neex laay dal man fañ may rëbb waaye man ku ma rëbb nga yàqu mënu leen sigar man su ma jógee ñi may sigaral la ñuy tudd xamu leen man xaal du ma jóg comme loolu la waxoon te kooku nee na Cheikhna Tidiane moo koy nokkas moo ko wax ni awa ilan turan awaqira Cheikh boobu mooy gan Cheikh dafa toog ak gars yi Cheikh na sama ruux gi ak ruux yonent bi yii lañ amu futi gars yi nag waa ji affaire yi ñëwati na Cheikh ne man sama ruux gi ak ruuxu yonent bi nii la xanaa xamu leen ne ruuxu yonent bi tumiidu rusli wal anbiyaa alayhi salaatu wa salaam Cheikh ne ruuxu yonent bi mooy tëbb nabi yi ak mursal yi waaye man sama ruux gi tumiidul aqtaab wal aarifiina wal awliyaa min azali ila al abadi Cheikhna Tidiane ne man sama ruux gi mooy tëbb xutbu yi mooy tëbb aarifiin yi mooy tëbb waliw yi la ko dagg ca aadama laa wax ba àddina bi ta tas Cheikh ne ku mos dara maa la mosal ku mosewu sama kàddu mosoo tus si daa jamono ci loolu laay wa kullu waliyan makki samaam nee na wa kullu waliyin nee na bépp waliyu laay comme kumpa kuy waliyu rek ci nga dugg xamoo waliyu makkiwu ak xaarif bokkuñ waliyu ak xaarif bokkuñ man nga ne waliyu te doo xam yàlla waaw waykat ba def ne wa kullu aarif waliyun wala si kullu waliyul aarif waykat ba ne duur bépp aarif waliyu laay day doon ku xam yàlla da nga nekk waliyu waaye du bépp waliyu rek day xam yàlla déedéet ndax fa rubbu qaa'ilin fulaana qad wasala lam yamal aludul min ay naasal bëri na ku ñoo joxoon ñi xegg na xamul fan la ñuy xeggee
baa ko bëgg a yàq la sëñ bëri na ku ñëw joxoon ne yegg na ci yàlla te xamul fan mooy yegguwaay ba si daa yoo nag ne lan xaqi usool yi xaqi usool yi bu yit du tuuma ci moom bëgg Mustafa gi ci moom doy na mat ci sun sang bi raw na képp ku siiw ku ñu rang baa ku yiiru tey soli sang li demoon fi lépp ki ko jàng moo di Cheikh Omar sang bi moo di kaasiful kurabi maa ko wax bilaariya bi moo di saafiyul wasabi fajug aajo mooy sang bi dajeeg Cheikh Omar texe la dajeeg ku mu dajeeg texe la dajeeg Cheikh bi dul fexe la mayu yàlla mooy sang bi su ko defee si daay ma noonu ne bépp waliw yaa ngi ci suufu ron dugub suñ sëriñ bi xam nga lu mel nee na fi waliw yi yem fa la Cheikh teg ndëgul commencé ma loolu mooy wax waaw loolu la di mu ne bépp waliw rek yaa ngi ci suufu ron dugub suñ sëriñ bi li mu bëgg wax mooy fi waliw yi yem ñu ne fii la yem mënuñoo jàll fa la Cheikh teg ndëgul bi commencé dem waaw sa bopp kay boo ko tegee ci nit yaa ko gétti wala nit kaa la gétti ah fuuf waaw fuuf yoon suuf si fi dañoo ko gétti suuf si fi mu yem ñu mun dalee ndax ci kawam lañ nekk kon fu waliw yem ñu ne fii la yem Cheikh fa la teg tànk bi commencé nag kenn xamul moom fi mu yem alaaji ma noonu fa in xiila ay na kat moom mu ne ma wax la watu gàtt suñ la laajee kan moom mottali xam nga awliyaaw yi alaaji ma noonu fëgg naa man sama dënn xultu mooy ki nga xam ne dafa wax dóor dënnam yow mooy xultu kii wax dóor dënnam xultu wax naa ne suñ la laajee kan moom mottali awliyaaw yi alaaji ma noonu wax naa ne Ahmad Tijaan ni yonent bi nekkee xatmu anbiyaaw la nekkee xatmu awliyaa yi Cheikh na Tijaan yi kiiraay bi dox ci yonent bi ba ñuy lakkuñ kiiraay ba moo dox ci diggante Cheikh na ak yonent sallallahu alayhi wasallam ba yàquñ dund ba yàqu ñu def yàlla kon ma tënk ko si daal ma ndaw nee na wa saadatu axwaasin wa saadatu aqwaasin li naxlika asanu sama men muratibu Usmaan fi liwaayika Ahmadu si daal ma ndaw nee na sangi xawsu yi wa saadatu axwaasin sangu xawsu yi ñi nga xam ne dañuy xet li jaam yi seen sang ya nee na ñooñu asanoo ñu ngay xomatu da tarbiya li ndax li ki ñeel sa dàll yi ngay sol moo gën sangi xawsu yi yow Cheikh na Tijaan ci mu jëm dalaa man di wax loolu ci benn nit ne ko dàll yi nga xam ne da nga dem jënd ko ci huudi yi di ko sol moo gën waliyu laay Cheikh waxoon ne akay nee na Cheikh waxoon ne ay wexem suñ ko tegee ci balaas jël mboole waliyu yàlla bi mu bind benn wexem mu daane waliyu yëpp Cheikh dafa dijji moom ponkal la waaw man nga ne ponkal doo dijji nan la mbax Cheikh nag dafa ne ponkal bu pare dijji Cheikh dafa toog ne man de ana sidi awliyaa yi ñu ne ko mu ne kama kaana sallallahu alayhi wasallam sidi anbiyaa yi man maay sangi wali yi comme ni sama maam nekkee sangi nabiyullah yi Cheikh dafa toog ne yàlla may ne ma nu may benn waliyu keroog bu ruuh yëpp dajee képp ku nar a nekk waliyu jàpp naa sa ruuhu gi man Cheikh na Tijaan yi Cheikh ne toog na ak ay saabam ci tënk rek nekk naa xamu leen ne amul benn fuyootaan buy bàyyeekoo ci yàlla du jaar fenn fu dul rasulillahi amul dara luy toqee ci yonente bi fu dul dafa jaar ci yonente yi waaye amul luy ballee ci yonente yi lu dul maa koy dégg nu man Cheikh na Tijaan yi xanaa xamoo ne ku ma ci tàqalu doo am rajo Ndaw ne ko ruuhu tatalaqa fayna saadati min rooyi yaasiina aslil kulli sil azami makiyu Cheikh daf ne inal fuyuda
التي تفيد من سوات السيد الوجود صلى الله عليه وسلم تتلقى سوات أنبياء وكل ما فاد وبرز من سوات أنبياء تتلقى ساتي من شاء ومني جلول من شاء يتفرق على جبل قرار كوهم لا يجوعنا كوينا شيخ مراجعنا كومرنا زمان متمع النور والأخطاب ساقية من روي طائري سكي من السلم ok liñ sara mënta jeex te téere bi mënta jeex te bas xam naa ne moom jéem ngay xisal ca bàyyi moom ca doom li gis mu daan jëfoo jox nañ ko sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa Daaru ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi da ngeen di abonné ci seen bi di TVKBN te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.